bon liggéey yi nekk fii yëpp ñu ngi taxaw pour liggéey ko ñu ngi ànd ak suñu mbokk mu baax Alaaji Dame Diop ñu wax leen ko ndax bi ma demee ni ko ñun dajale nañ ba am 50 millions ci suñu niveau rek ñun ci suñu biir ni nañu miir jumaa Sëñ Babacar Si defaraat ko kii dafa yàqu woon 14 millions lañ ci fay pour defaraat beeg peinture beeg yëpp 14 millions lañ ci fay ak mihrab beeg yii ba yàqu yëpp bi ma ñëw wax leen ko ñu dajale ñun suñu kees la ma am ma boole ko ca jox leen 19 millions ngeen boole leen li ngeen am bañ ko dajale 50 millions la waaye ba ma ñëwee waxtaan ci ak Alaaji Daam ma ni ko dañu bëgg a defar jumaa Sëñ Babacar dana bëgg nga jaay nu feer waaye nga woyofal ko mu ni ñaata tonnes ngeen soxla ma ni ko 9 tonnes moom la architecte bi wax mu ni danaa leen may 10 tonnes may génn mu ni ma dinaa ci teg 80 tonnes ciment may ñëw ba egg si mu téléphoné ma ni ma facture bu ñëw rek jox ma ko ma fay ba fu ma tëlee te ba tey tëleegul li nu amoon ba tey laalaguñ ko dañ ni bu ñu jógee àggale ci salle de réception bi ñun ñu ngi liggéey te bala ñoo bàyyi fii yëpp dañ koy dër gis ngeen defar nañ ko ba nag gris yi gis ngeen ko moo ko fay 14 millions la mu fay ko waaw sëñ bi nee na wala fii nee nañu mbokki léboom yi ak waala waala yi nit ku ne na sa meeb toll jën ba jaay ku noonu lay toll waaw nga ñeent si tuuti meeb su rëy jën ba rëy rek su ko defee nga gis ni tabaarakallaahu moom itam ngeen ñaanal ko moom Alaaji Daam yéen taalibe yëpp la jot ndax li mu def war na bépp taalibe jàkk jigéen ñaa ngi nii moo ko tabax ndax dama dem defar plan bi ma ni ko jigéen ñi fii la ñuy jullee ci ruq bi ndax fii lañ leen prévoiroon ci kaw ñu ñëw nii ma mënuñu yéeg ay mag lañu suñuy tànk baaxul kenn mënu ci yéeg ñuy jullee fii ci ruq bi waaye góor ñi taxaw fii ñu taxaw waaw ma ñëw defal plan bi mu ni ma jox ko moo ko liggéey ba mu sotti même lampe bi ma jëndoon sax duma ko ci def ndax kon danga koy rax wan leen rek bon am na ci ñoo xam ne vraiment am nañu xol ay